Arif, solo ko ito ko, lodi anta mo video. Ginnaaw la ko sànni. salaamaaleykum de leen di jàmm Sub 2K Dakar soxna si ngeen di gis nii vidéo de caméra de surveillance moo koy filmé en pleine séance de njabar li waral mu koy def nag loolu moo ump ñëpp waaye dinañ essayer indi réponse ci question bii la wàllum njabar maruwutaal dafa nekk loo xamante ne dafa nekk réalité seen société bi bu bëri ñu koy def waaye néew na ñu koy siiwal am na ñu koy def pour aar seen bopp am na ñu koy def tamit pour mu gën a ubbi seen buntu wërsëg waaye léeg-léeg am na si ñoo xamante ne jublu ñu dara lu dul def si lu bon te vidéo bii nii ma leen di waaje woon mooy exemple typique que ne am na ñuy jug pour jéem a yàqal nit nañ dem seetaan loolu te ñëw. ñaan na ci di. gisoo ñaan bi de. muy ñaan kay. kii lu mu ko jox. am na lu mu ko jox ñaar lañu. moom de sa oto bi la wéeru ñaan ba doyal. non xanaa gisul caméra yi am na. Ak muuru saytaane bi moo jaaxal. Daa tourné gisu ko. Su gisul day daw. Doo ko localisé gis nga comme àndaloon moo nga nële. moo taxaw ci kaw. moo taxaw ko bii bu doon may Sonatel bu yoree téléphone Sonatel ngay dem. dinañ wax kan moo fi taxawoon heure bi lay ñaanam bi yàgg na de yow di bëggaloo ñu jàmm de kii waaw kay. Arif, solo ko ito ko, lodi anta mo video. Ginnaaw la ko sànni. ok kan la bëggoon mu jóge lii ak baat kan la bëggoon mu jóge lii laa xamul. comme ni ngeen ko gisee soxna si dafa am lu mu ñaan si nen bi ba noppi daal di koy toj si suufu oto bi nag benn soxna ko moom mais premier constat bi ñu mën a def mooy que soxna si toj nen bi jublu si lu baax sa la moo ko war a mën a poussé bu ñaan lu muy ñaan ba pare daal di koy toj ci suufu oto jàmbur question boobu noonu lañu war a posé yow ak tamit la moo waral mu mën a romb que loo kër oto mu taamu si oto bii nii loolu rek jox nañu information que ne soxna si moom oto bi moo nekkoon cible bi soxna si moom oto bi nag jamono ji mu ngi si njàqare parce que nga dem gis di jël nen daal di ko tëj ci sa oto loolu noonu daf lay njëkk a tiital parce que ki def lii xamoo lan la ci jublu lii rek daf ñuy gën a pousser pour que ñu gën a mën a méfier wu parce que nit xëy na xamoo aussi Adama Awa mu ñëw def lu mel ni sa taw loolu moom doy na waar ñoo ngi lay laaj nag seen xalaat à travers leen commentaire ana ni ngeen gisee situation bi nii bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo su fekkee ni apprécié ngeen sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur 2K Dakar